ci élection yi passé woon ci 2012 ba ci gisan ba fi président Victoire Macky Sall bo ak lañu jëflante woon ak yooyu ak kam fi yebaloon ci loolu laa doon indi ay révélation. Waxit ci 5 candidats yi ni ma gisee parce que dama ci 5 candidats yi ni ma gisee parce que dama génn Macky Sall nekk ci dikk palais bi. Man doo ci nekk di wax naan kii day gagné parce que ay ñaati nit woon nañ ma di ma wax naan waa waxal lu leer kan mooy gagné ñu dem ci ma mais kii gagné ñëpp xam nañ ko sa jaru sax nekk di ci wax ñu leer kan mooy gagné ñu dem ci ñoom. Donc am na foofu xam ne ak fi nit ñi liggéey ba toll fi am na yoo xam ne doo ko déstabilisation wax ne doo ko indi parce que day yàggul sax am na ay nit ñu loolu ma wax di ma expliquer seen i problème parce que dañu nekk APR parce que dañu ma naan gannaaw yàlla bu ñu nekk ñu dañoo ñëw ma gannaaw yàlla bu ñu nekkee APR yow yaa tax parce que bi ñu fi wax ane wax annoncé Macky Sall mooy gagné ci lañ dem bokk APR di ko suivre donc yu mel noonu moo tax duma ci xuus daal du bëri. Mais man li ma mën a wax mooy parce que dañu bind ci article di la marabu de Macky Sall maa ngi gis nag ay nit yu nekk ci pays bi ci sud bi di ma woo téléphone naan yow yaay marabu Macky Sall. Man duma marabu Macky Sall su ko dama fi annoncé woon sa victoire ñu gisante ma am yu ñu waxtaane yooyu laa doon indi ay révélation ci fa ñu jaaroon. Donc man duma marabu Macky Sall parce que ñu ngi may woo naan nekk déguñ sama loxo baax di nekk ci sud bi di wax ay yow yaay marabu Macky Sall guddi kéro ci guddi tamit envoyé yónni nañ fi ay genre esprit yu nekk fi def ay affaire yor ay photo Ousmane Sonko. Mais li ma ci mën a wax mooy Ousmane Sonko élection 2019 yu nekk président loolu c' est clair et net et je précise ça sien may dégg. Macky Sall su ko ne waxoon naa fi nag ne day gagné yónnee woon na fi Ibrahima Ndoye sama ministre conseil ñu am ñu bëri ñu doon ñu waxtaane woon ca 2012 ma ci dama indi ay révélation donc ñoom kay bu ñu amee yu ñuy def wala nangam ak nangam nañ dem def ko Idrissa Seck wala Macky Sall ñoom ñooy seen i affaire mais yooyu ñuy jéem di def daal affaire yu mel noonu di ci woo jéem a woo nit ñi dañ ko arrêté daal mu gën daal. Li ma ci gis ci élection yi Macky Sall laa gis mu nekk ci digg palais bi ma gis Idrissa Seck nekk ci buntu palais bi yaa ngi dégg ci genre benn pax nii quoi ma gis yaa ngi dégg ah kilipa diine gu mag yaa ngi dégg xëcc ko dajji pale bi dugal ko ma gis Idir taxaw nii Macky Sall taxaw yaa ngi dégg ma gis ñaar ñii taxaw nu kare sa waa ak keneen ki Sonko keneen ma dikk ñaar fan la taxaw moom bokkul ci temps bi sax taxawul taxawñ kii yi quoi ñii ñoo taxaw sama wet nii ñii taxaw nii ma dikk ñaar taxaw na le loolu la loolu laa gis élection yi mais donc ñii nag li ñu jéem di doon def yooyu yooyu amul njëriñ daal.